juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki fi ak benn waxtu di ngeen dégg kàddu njiitu réew mi Macky Sall mu fas yéene àddu ndax dina samp ndëndam wala déet ca jongante njiitu réew ya ñu amal ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 ci noonu Mamadou Sy Albert daal dina yëy yàbbi ci li nga xamante nag moo di njiitu réew mi Macky Sall simbalu ñu nar a waxtaane di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. leneen ci ay ponk moom leader bu Pastef Ousmane Sonko niki démb nag daal dina yëy yàbbi ci li nga xamante nag moo di njiitu réew mi Macky Sall li mu fas yéene wax moom mi la nag lum si mënti doon du ko bett waaye nag li ko gën a yitteel mooy candidature am ca yooyu lay jongante. ab opération de déguerpissement lañ doon amal niki démb ca suba nag fële ca quartier bu ñuy wax cité imbécile lu toll ci ñetti junney doomu aadama nag ñoo daal di rek ñàkk ay dëkkuwaay bay toltalaani ci mbedd mi ngeen ci dëkk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. examen baccalauréat dina door ci réew bu Sénégal niki ëllëg ci talaata ji lu ëpp téeméer ak juróom fukk ak juróomi junney candidat ñoo nar a jongante ca boobule examen mbokk yi lii lépp ab tënk la nees gis ñu yaatal. dal leen ak jàmm ci biir xibaar yi fii ak benn waxtu rek njiitu réew mi Macky Sall dina jàkkaarloo ko sénégalais yi àddu fële ca rajo télévision sénégalaise moom nag bokk na ci li ñuy xaarandi ci ay kàddoom ndax dina samp ndëndam wala déet ngir yootu ñetteelu mandat ci jongante njiitu réew yi ñu amal ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 bésu tey bi nag njiitu réew mi Macky Sall moo xamle woon ne dina àddu bu juróom-ñetti waxtu ci ngoon daal di jotee rek mu ngi ko xamle woon ci gaaw bi muy jàkkaarloo ak yenn jaraaf yu fare ca mouvance présidentielle bu Benno Bokk Yaakaar. yooyu lay kàddu njiitu réew mi Macky Sall war ko yëkkati ci kanam tuuti doon loolu lu yitteel askan wi ba ñoom ñëpp di ko xaarandi li ko waral nag dafa daal di laal lekk dalu réew mi bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di Mamadou Sy Albert xam-xamam màcc ci wàllum politique moom jokkoo na ak Henri Sène ñu teewlu ko. bon man lu ñu wax ni que bu président waxoon oui moom lu mu nar a tekki mooy que candidat la que dina nekk candidat jiite APR jiite coalition Benno loolu nag enjeu bu fa nekk mooy que day wut pour amaat nguur 2024 loolu mooy enjeu bi préservation du pouvoir politique loolu mooy enjeu oui bi bon loolu nag bu ko defee mu gagné mu nekk candidat mu gagné loolu day dooleel APR dina dooleel coalition bi dina mën a teyaat nguur gi au moins lu bon 5 ans moom président sortant bi bon léegi nag non bi moom lu mu nar a firnde mooy que président dina d'accord que amul droit nekk candidat que dina wone aussi que déglu na opposition bi que warul participer que déglu na partenaires yi déglu na organisation internationale yi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen xel yépp ci Sénégal donc non bi mooy jéem a defaraat démocratie renforcer démocratie bi moom président bu nekkul candidat organiser élection présidentielle sénégalais tànn ku leen doy loolu démocratie bu Sénégal dina yëkkati dina am influence image Sénégal aussi dina gën a baax ci Afrique ci àdduna bi donc non bi moom dina renforcer démocratie dina renforcer état de droit dina renforcer aussi image Sénégal ci bitim réew muy Afrique muy yeneen réew yi léegi nag bon ñu ngi xaar président moo war a jël dogal bi nag dogal une décision personnelle président moo nar a jël tey kàddu jël décision léegi nag décision bi moom bu dee oui dina am conséquence bu dee non aussi dina am conséquence. ci lu ni mel la ñuy desandi ba léegi njiital Pastef Ousmane Sonko niki démb nag daal dina génn addu ci li nga xamante nag moom la njiitu réew mi Macky Sall fas yéene wax niki tey moom mi la di xam ne njiitu réew mi Macky Sall ñaar la mën a wax maanaam samp ndëndam wala déet waaye nag moom mi la kenn di nga xamante nag mënu ko wax xañ ba mu dem ca jogante njiitu réew yi ñu war a amal ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 moom mi la di wax ne rek dialogue national bi fi amoon nekkul lenn lu dul daal di koy xoqatal ba du bokk ca élection yooyu la ñu teewlu kàddu yu Ousmane Sonko moom leader bu Pastef àdduna niki démb. ñu am yenn politiciens yi nga xam ne nañ daan politique ci jamono bàyyi ba jamono maam sax ñoom jàpp nañ ni fii ñu toll nii en 2023
noonu la ñu war a mën a continuer politique mooy saa su ne rek benn groupe politicien daje waxtaan seen biir xool nu ñuy séddooy réew mi seen yoon newul ci askan wi mënoon nañu reyante mënoon nañu saagante mënoon nañu dóorante waaye bu desee lu dul séddu réew mi ñu dajewaat naxante ñi kenn ku nekk ñu ne la yow li nga ciy am lu mu mun a wax suba benn luy ñëw mottaliku la ci complot bi nga xam ne deal bi nga xam ne def nañ ko ba pare deal ba mu nga doore ay nit yu doon daje di waxtaan ci naka la ñuy def ba juboo ba déggoo ci li ñuy déggoo te lépp nag lenn rek a ko waral mooy lu ñuy def ba Ousmane Sonko du jël réew mi lu ñuy def ba Ousmane Sonko du doon candidat lépp weesuwul loolu soo seetee li ñuy woowee conclusion yi nee nañu ñëpp mën nañ leen dugal ba mu des Ousmane Sonko ndax même mbirum troisième mandat nee nañu nañu bàyyi conseil constitutionnel wax ci ñeneen ña nañ leen gracier nañ leen ba pare sax léegi nañu modifier benn article rek ne léegi ku ñu gracier mun nga bokk loolu mooy ne ñëpp bokk ba mu des Ousmane Sonko est-ce que askanu Sénégal dina nangu loolu bu dee nag dafa ne candidat la suñ koy jàngat delloo ko ci dil ba mooy ñoom ñëpp dëppoo nañu ni ñoom ñëpp war nañoo mën a nekk candidat ba mu des mennum Ousmane Sonko ñaareel bi mooy mu ne man duma candidat te nañ ko sóoraale lu mën a nekk la ku am seetlu di nga ko boole ci possibilité yi moo xam 50% la wala 40% la wala 70% la waaye lu mën a nekk la loolu it soo ko delloowee ci deal bi complot bi li muy firnde mooy wala liñ ciy jublu mooy dina ne man su ma nekkee candidat boo ma tul réew mi dina métti trop te bitim réew yëpp ngi ma teg bët jàpp na ni bu ne man dootuma candidat ñu bari ñoo xam ne ñi ngi taxawoon di waajal xeex keroog bu ne candidat la dinañ ne léegi sama yoon new ci bu ko defee mu isolé Ousmane Sonko ak Pastef dañ naan bu dee problème mu benn candidature rek la jaru ko ñun nekkuñu fi pour xeex pour candidature Ousmane Sonko comme Macky nee na du candidat rek li ci des suñu yoon newu ci lii mooy calcul yi. leneen lu leader bu Pastef Ousmane Sonko daal di addu bokk na ci li nga xamante nag moo di arrestation maanaam teg loxo moom mi la di xam ne nag justice mënu ko teg loxo bu ñu sukkandikoo ci article 341 bu code bu procédure pénale bi nga xamante nag dafa wax rek ci li nga xamante moo di jugement par contumace maanaam ku ñu àtte te teewul ca boobule procès moom mi la di leader bu Pastef yenn si yàbbi ñu teewlu. yoon dafa ne. article 341 code de procédure civile dafa ne nit bi nga xam ne dañ koo àtte ci contumace déglu leen ma bu baax de dafa am solo nit bi nga xam ne dañ ko àtte ci contumace mooy neewu fi gisuñu ko ñu ne àtte nañ ko te ba jamono jëm fi nekkul saa su mu feeñaatee saa suñu doxee ba mu génnaat moo xam moo ñëwal boppam ne leen maa ngi nii wala moo xam ñoom ñoo dem ba gis ko teg ko loxo yoon dafa ne immédiatement à la seconde près jugement boobu nul na jugement boobu amatul jaas na kon jugement boo xam ne nul na su dee dafa condamné woon nit ne kii war nañ ko tëj benn at wala ñaari at wala juróomi at condamnation boobu day annulé ci saa si amatul existeetul kon mënoo koo jàpp la ca des kay mooy nga bàyyi ko mu ñibbi këram nga xool yow kañ ngay programmé waat sa procès tax may wax ak sénégalais yi Macky Sall bu dee jàpp day am bu ñu ne procureur moo jàpp de Macky Sall mooy joxe ndigal ji moom mooy joxe ndigal ne dem leen jàpp Ousmane Sonko ku xam justice xam ni procureur ci ndigalu ministre de la justice la nekk ministre de la justice ci ndigalu Macky Sall la nekk kon bu jógoon tey ne mi ngi ñëw jàpp Ousmane Sonko xam leen ni Macky Sall moo ko santaane waaye bu ko defoon tey bu dee 8 heures la ma jàppalu 10 heures war na maa fekkaat sama kër ndax amul base pour jàpp ma amul fu mu ko teg ci yoon pour mun maa jàpp benn fan sax waxuma laa mu naan daf may jàpp ay fan
candidat bu parti démocratique sénégalais Karim Meïssa Wade nag mu ngi waaj ngir dellusiwaat fii ci réew bu Sénégal ngir waajal rek jongante njiitu réew yi ñu war a amal ca atum 2024 bu ñu sukkandikoo ci nga xamante ne moo di maître Doudou Wade moom mi la nag mu ngi xamle lu ni mel ca émission grand jury bu RFM bi nga xamante nag moo nekkoon invité ba niki démb waaye nag moom mi la waxul bés bi nga xamante nag moom la Karim Meïssa Wade fas yéene ñibbi ci fii ci réew bu Sénégal moom mi la nag dafa wax ne rek lii de di ñëw Karim Meïssa Wade bés bi dañ koy daal di xool bu baax a baax ndaxte boobu lee ñibbisi ci biir réew bu Sénégal dafa làmboo ak yu bari ba noppi am solo lool ci seen ab parti ci fàttali doomi ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal di Abdoulaye Wade moom mi la nag dañ ko daal di exilé woon fële ca réew bu Qatar ca atum 2016 ginnaaw bi nga xamante nag njiitu réew mi Macky Sall daal dina koy gracier moom mi la nag di Karim Meïssa Wade dañ ko daal di daanoon rek ci atum 2015 du toll ci juróom benn at kaso ya nga xamante ne daf koy tëdd ñeel wàllum enrichissement illicite di am xaalis ba nga xamante nag ni mu ko amee dafa daal di lewul. ay taw yu ànd ak ngelaw nag la ñu nemmeeku niki tey si suba fii ci diwaan bu Ndakaaru yooyu la taw nag nekk yu njëkk bi nawet bi tàmbalee ba léegi muy dal fii ci capitale bu Sénégal. ñi de sax di waa agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie di ANACIM bi nga xamante nag mooy saytu jaww ji dal dina xam ne woon na rek ay taw dinañ ko am ni ki tey ci altine ji ci suba gi file ci diwaan bu Ndakaaru loolu nag mu ngi ko xamle woon jaarale ko ci ab tweet. leneen ci ay xibaar ay coupure courant nag la ñu nemmeeku woon fu bëri ci réew bu Sénégal niki démb ci guddi gi ba tax kër gi ñu dénk wàllum courant bi fii ci réew bu Sénégal di Senelec daal di xaatim ab communiqué di xamal ne yooyu lay ñàkkum courant li ko waral nag ab incident moo am ci centrale bu Gounia moom nag moo waral li nga xamante nag moo di ñàkkum courant bi. Senelec di dalal xelu clients yi ne yooyu lay jafe-jafe seen ay techniciens ñu ngi koy defar te fii ak ay waxtu rek courant bi dina dikkaat ci anam yi nga xamante ne moom la meloon waa Senelec nag di si jaarale di jéggalu bu baax a baax ci yooyu lay jafe-jafe yi amoon niki démb ci guddi. ñu àddu wax ci leneen ab opération déguerpissement nag la ñu amal niki démb ci suba ba léegi fële ca quartier imbécile lu ëpp ñetti junne ci ay doomu aadama ya dëkkoon ca boobule quartier nag jamono ji dañuy tolaani ndaxte li ko waral rek amuñu fu ñu dëkk ñi ëpp sa ñoom nag ci jamono jile dañoo demoon rek ci yenn ci biir réew bu Sénégal ngir rek amal fa seen feetu tabaski. ca boobule quartier sax bokkoon na ci na fa dëkk ña nga xamante nag dañoo bàyyeekoo yeneen réew ñëw ci réew bu Sénégal ñoom ñi leen nag boobule opération daal dina leen sonal bu baax a baax ñoom ñi leen sax ginnaaw bi ñu leen jëlee ca boobule barab dañ leen yóbbu rek fële ca arène nationale ñenn ñi nag ñu daal di leen rek jox ci ay famille ya nga xamante ne mën leen accueillir ñeneen ñi nag dañ leen fas yéene yóbbu fi nga xamante nag mooy dëkk ya nga xamante ni fa la na jóge woon. imam Mame Balla Mbacké di ki nga xamante nag moom la ab ndaw lu góor rek jubali woon ak ab paaka ca ba muy amal jiite julli tabaski ki nga xamante nag moo def jooju la jëf di deetin moom mi la nag dafa àndut ak sagoom moom mi la sax jamono ji dañ ko yóbbuwaat fa nga xamante ne moo di dalal xel bi nga xamante nag fa la nekkoon ngir amal li nga xamante nag moo di psychologie bu ñu sukkandikoo ci enquête yu njëkk yi nga xamante nag waa gendarmerie daal nañ ko def rek ki la di deetin mosoon na tante rek li nga xamante ne moo di xaru ci ay jamono moom mi la nag bi la feebar di ñàkk ànd ak am xelam daf ko daal di dab rek ginnaaw bi nga xamante ne mu ngi doon waajal lee di examen baccalauréat moom mi la nag mu ngi ñibbi ci ca boobu lay village di bari siin àllarba ginnaaw bi nga xamante nag ci la ñuy waajal julli tabaski. leneen ci ay xibaar niki ëllëg ci talaata ji ñi nga xamante ne ñoo di ndongo yi fas yéene sëgg ngir wut seen lijaasa bu njëkk bu jëm ci wàllum njàng mu kawe mi lu ëpp téeméer ak juróom fukk ak juróomi junde ci ay candidat rek ñoo nar a sëgg ca yooyu la examen ci baccalauréat 2023 mu nekk rek yokkute bu toll ci ñeenti junne ak téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeenti candidat bu ñu ko méngalee at bi weesu di 2022 bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante nag ñoo joxe
xibaar yi di suñu naataango ya nekk ca APS. ci yooyu leen ndongo nag jigéen ñi ñoo daal di ëpp ndaxte téeméer boo jël juróom fukk ak juróom-ñaar ñi ay jigéen lañ ñi nga xamante nag ñoo nekk ca public bi di téeméer boo jël juróom fukk ak ñaari ñu nga nekk ca école publique bi ñi nga xamante nag ñoo di candidat individuel yi toll nañ ci téeméer boo jël fukk ak juróom benn yu toftal. ñu àddu wax ci wàllum tàggat yaram équipe nationale féminine bu Sénégal nag di gaynde yu jigéen yi nekk ca rugby ñoom nag duñu dem ca Jeux olympiques yi am ca diwaan bu Paris atum 2024 ñoom ñi la nag dañoo nërmeelu ni ki démb seen jongante bu ñeel wàllum ñetteelu place bu tournoi Africa Women's 7 seen digg ak Zimbabwe ñoom ñi la nag juróom-ñaari bal lañ dugal lekk ki la di Zimbabwe dugal fukki bal ba tax ñu ñàkk boobule jongante ñoom ñi la nag di gaynde yu jigéen yi ak ñi nga xamante nag ñooy gaynde yu góor yi duñu dem ca li nga xamante moo di Jeux olympiques ñu war a amal ca diwaan bu Paris atum 2024. boobu lay élément mooy ndar képp xibaaru marax yi di leen jaajëfal ci topp bi ngeen topp M7 TV réaction bi dina fi dikkaat léegi si yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon ak Henri Sène waaye laata loolu ñoo ngi leen di ñaanal guddi jàmm te di ko sàkku si yéen wasalaam.